Femme ben cab m'est arrivé samedi passé vers 16h 17h ici à Thiès. Dans ben cab m'a arrêté, ben m'a arrêté. Ni ma yob ma ben kan nak bu xawa kalam la ni kan bu xawa kalam la ni kan bu xawa nopi ni. Mu yoré nak saku ciép ak dewlin ak quelques bagages jigen quoi. Ma yab ko ba buntu keuram. Biñu égué comme ni sonal galé bi wédna man xama du man xam nga nako jappé sa pi quoi ciép bi da ko duggal ci bi kër gi. Ma jël sak ciép da ko duggal ci bi kër gi ak dewlin bi. Légui ma sama chaamay même ko am ma silu bé dama jappé dama duggal sax ki ciéb bi quoi sama bir nek. J'étais un peu étonné parce que tamit sax ci bir nek man musuma ko gis. Maniko sax ci bir nek mëno xam nga fi da xaw wet quoi motax. Man ko d'accord. Ma jël sax ci da ko duggal ci bir nek bi. Ma génn mu ak dolin bi. Ma jël tam dolin bi da ko duggal ci bir nek bi. Mais bima tawé dolin bay gessu par ma grande surprise ma sen ko muy tej buntu nek bi ak clé. Man ko ma sama ci limay lan bay ma génn dem damay liggéey. Ma s'il vous plaît wax ma lo beug ma defal lako man ko mais jamais au plus grand jamais man xawmala xawma da nga febo xawma lo dal ya xawmama xawma luma dal hein te islam digeluñu li mais lolu mënul na soxna ci mën ma s'il vous plaît faites le pour moi man ko mais jamais au plus grand jamais mën ko dama yuuf ko ñepp genn fi man ko lan bo deful limaw damay yuuxu ñepp genn fi ma xamni tiaxanul ma def esprit dal di cede niko d'accord am problème mais jappal ni amay tonde mo non tognuma la japp tial tax rek wax man ko d'accord am problème dal di tok ci kawal bi mo ndama to tamul di mak ma def na intention rek dal di soumi sama pantalon de sa culotte maniko may sam nga xawa ñax do ma do dem s'il vous plaît salle de bain bok mais mu jël clé bi tiabi neeg bi and ak mo dem salle de bain bi sang bo paré dal di def sa bête serviette quoi genn fekk ma ci kawal ma tedd ni ba deg dal ni beu juk niko may yow man def na la ko def ma lu xew mo sama auto mu ngi souf te tejuma buntu bi tejuma porte je n'ai même pas xam nga aduma sa vitre te lol wowul quoi ma mel fi kenn neew fi mako non man ko do la gëna grawé nak bu fi ken newul gaay dañ koy ubbi légui jël sama bagage té lol wogul mo da ko lé demal kiko demal tejj ko comme légui nga xam nga ma ngi sécurité xamna néna gaane bi comme sumu youtubeem fi dina ñëwaat mu joxma ciat mo ubbu neeg bi daldi wacc suuf ma wacc suuf ta sama auto rek daldi fess fala bay sama tubey ak pass mo wala pass ak li ma wala neexalé ndax man dama ko won def ndax bax ak bu ko jappalé mais sé ngeen mo mujjé mo bëgg na sama mbokk chauffeur yépp ñu bayyi ci xel ku ne xam fan nga yam ak client yi té la vraiment met nañ top ñu chauffeur yi dañu am soxna am nek ay kilifa am dom waaw bu ñu son ci lan nak ay dama yuuxu ñu woos yépp vraiment met na top ñu wax deug yalla nañu may jam bañu liggéey nak wax deug yalla mais xamal nañ ci ñeen dañ na xamal sama mom amna boom keur mais boom keur neewu fi mu ngi essayer amna ostami ñaari dom bu goor ak bu jigen mais ñu ngi indi ki quoi ñu ngi université les femmes sont fautives mais goor ñu tamit vraiment kenn demu ñu dess wax deug ya bass djabo fi mu dem ba meunatu ko muñ bay tante ay goor vraiment doyna war xeyna nak sax yu yang ci wax sax yu yang soñu boom keuri mais bul tay bul bayyi.